mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bu leen ko di fàtte dee leen like c'est très important. kan bi la ñuy tàmbalee xibaar yi xam nañ finaliste yi Nigeria ginnaaw ba mu éliminé Afrique du Sud dina la jàmmarlu ak waa Côte d'Ivoire bi nga xam ne kenn fogeewul yoon fii kan jóge si fii ginnaaw ba ñu amee jafe-jafe ci phase de poule bi. comme ni nga koy waxee le miracle ivoirien waaye nag suñu joon ci huitième de finale loolu aussi voilà nag métti na sénégalais yi kat arbitre bu gabonais boobee kat voilà nag nam doxalee mooy tax ñu mujj lajj ci jowante bu ni mel waaye lu ci mënte am match boobee ginnaaw gi bañ ci génnee kii nga xam mooy Emerse Faé kat muy teg ay système yu leer et que vraiment nag muy toogloo xool ci tour voilà nag muy teg ay système am bu ko defee kat loole mu ci amay ndam ñu daan RD Congo 1-0 gis ngeen nag li hymne national yi voilà gi nga mooy congolais yi voilà jël seen loxo teg dëpp ko seen ëpp gémmiñ li ko war a mooy kat dañuy ñaawlu kat massacre bi nga xam ñu koy amal seen ëpp dëkk et que 20 ans de guerre ñoom nee nañ kat dafa doy ku ci mën ne 500 même ba kat nee na geste boobu ñu def nag voilà mi nga am yaakaar kat Union européenne wala kuréel yi mag yooyu dinañ ci teg seen ay gët bu ko defee kat ñu mën a intervenir. lu ci mën ni aussi Coupe d'Asie ñu ngi doxal seen ay jonte ci noonu xam nañ finaliste yi. Jordanie ginnaaw gi kat ba mu éliminé à la surprise générale Corée du Sud ñaari bal ci dara dina doxal ak pays organisateur bi nga xam mooy Qatar moo jaar ci kaw Iran 3-2. ñu bàyyi jowante bu Coupe d'Afrique boobee ak bu Asie addu ci waa Real de Madrid bi nga xam ne ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat ñu ngi wéyale di am jàqare kat yenn seen ay joueurs dañoo may gaañu yenn ñi forfait nañ leen. comme ni nga ko fësalee samedi bii nañ war a doxal contre Girona match bu décisif boobee nga xam ne dañuy xëcc pour jël li ngeen mooy place bu njëkk bi ci Liga e-sport bi. buñ ci baw ay une semaine ñu doxal li nga mooy Ligue des champions ci huitième de finale bi kon ci noonee ñi ngi fësal jour bu ci mën ni Alaba Militao forfait nañ fekkee défenseur allemand bi mooy Rudiger wala bokk Nacho wóorul dinañ bokk ci jowante yu ni mel ndax ñoom amalaguñu tàggatoo ak seen ay naataango bi xondikoo ci Marca. Coupe du Roi bi nag li nga mooy demi-finale bi kon Atlético Bilbao jël na option bu am solo nag mu fekk jëy Atlético Madrid daan ko ca dëkkam 1-0. ci noonee kat voilà dinañ xam li nga mooy match retour bi voilà ñu jàpp ko 29 février xool ba xam kan mooy doxal ci final bi. président bu Napoli bi mooy Aurelio De Laurentiis ma ngay fësal ci kàddu mu nekkat jour bi mooy Kim Min-jae ñi ngi fësal naan 50 millions $ lañ ko jaayee waaye mu nekkat loolee dara dëggu ci 42 millions dong de la bay na teg ci table bi pour ñu mën leen ko jébbal ndax xamoon nañu dina quitter club et que voilà au mois d'été et que loolee leeroon na si ñoom. natangoom bi nga xam ne mooy Manuel Neuer moom nag dafa amati gaañu cette fois-ci ci zone bi ndax kat voilà ñi ngi fësal sax ne bokkul entraînement bi ay natangoom doon nañ ko amal Sky Germany moo fësal xibaar boobee. directeur bu Inter bi mooy Ozilio kat nee na ñi ngi liggéey pour mën a dalal ku ci mën a Teremi wala boog Zielinski ñu doxal avec les Nerazzurri ñoom sax nee nañ informé nañ waa Porto ci kii nga xam ne kat moom mooy Teremi bi nga xam ne. voilà bu fay au mois de juin dina doon agent libre de même que waa Napoli bi am ne pare ñu pour téye Polonais bi mooy Zielinski ñoom kat pare nañ pour dalal ko comme ni ko defee ak ku ci mën ni Marcus Thuram l'international français bi jeesee li nga léegi lépp yemal na utali na foofee ca Corée xaatim contrat club bi nga xam ne kat ñu koy dëppale FC Séoul Trabzonspor ñoom kat fësal nañ dalal nañ ki yan mooy Thomas Meunier bi nga xam ne voilà mooy doomu Belgique boobee ginnaaw gi kat ba mu bawoo foofee ca Borussia Dortmund Ivan Toney ka nga xam ne mooy agent kat wala bokk ka nga xam ne sax mooy entraîneur foofee ca Brentford mi ngi fësal kat doomu anglais boobu jënd ki de seen club cet été kon loolee leer na nañ ek nag rek savoir bu ñu soxla ci Fabrizio Romano ban club moo koy dalal ndax club yu mag ñi ci ginnaaw lu ci mën ni ay Chelsea wala bokk Arsenal bi nga xam ne sax ñoo gën a fësal seen bëgg-bëgg ci doomu anglais boobee Égypte am nañ ko su bees mu iyoo ci. Osam Assane bi mooy l'international kat franc boobee jàppale nag ki nga xam ne moom mooy directeur technique national bu ci Égypte ñu ngi fësal moom mooy ka nga xam ne moom mooy seexam di Ibrahima Assane. défenseur bi mooy Pape Mamadou Bodji quitté na championnat kazakh et que utali na foofee ci championnat israélien bi israélien comme ni nga ko fësal club bi ngeen mooy OPOEL Odera FC. Pape Gueye nag Marseille dañoo jël ndogal nekkat boole ñu ko ci ñi nga xam ñoo war a doxal ci li des ci Europa League bi mooy que seen 16e de finale ndax kat jàpp nañ moom kat dañ ko tegal ci table bi ñaari kat voilà
soit de proposition de contrat waaye kat moom kat répondre leen benn yoon comme ni ko Pape Longu yaa waxee mooy que kat duñu boole kii nga xam ne kat bokkul si suñu ay plan et que ñoom sax ñu ngi ci yoonu jaay ko ndax kat bu ñu yeggee au mois de juin dina fa bawoo librement et que sax xam ngeen ne Turquie ñoom jeexalaguñu seen mercato jàpp leen bu baax club bu ci mën a Besiktas ñi ngi bara seen ay jéego bu ko defee kat Marseille ma leen ko jébbal. ñu bàyyi Pape Gueye addu ci doomu Sébi bi nga xam ne moom mooy Philippe Kenny kon moom kat dugal na seen jon bu ñu ama ci huitième de finale foofee ci Turquie jàppale clubam bi nga xam ne mooy Istanbul Başakşehir waaye ñoom kat ci teg dóor yi la ñuy mujjee am ndam. Mame Baba Thiam Khadim Rasoul Joxeer wala boog ki ngeen mooy Pape Badou Ndiaye ñoom kat léegi kat ay coéquipier am ci club bi nga xam ne mooy Pendik Sport kon sénégalais kat ñoo fa dajaloo pour indil doole club bi nga xam ne voilà mi ngoon ci zone rouge bi waaye Mame Baba Thiam def na fa liggéey bu mucc ayib. Kalidou Koulibaly dellu war na ci liggéey wala boog ci entraînement club am benn mooy Al Hilal et que kenn mooy Nicolas Jackson moom kat lakk na ci ay kon bi mooy 9e biom voilà de la saison avec les Blues ñu daan Aston Villa ci FA Cup bi 3-1 bi boobu dina ko may confiance pour la suite de sa compétition. Et que ñu àddu ci li nga xam ne voilà benn feela bi am ñu bëri remarqué nañ ko mooy que Sénégal en général ñi koy doo ñu bëri kat ñooy gàddu li nga xam ne kat mooy raay bi kon Sénégal vraiment benn njig laay la kat ci kii bi nga xam ne ñooy jaar ci yoonam. On se rappelle bien voilà ci atum 2004 Tunisie moo ñu daanoon 2006 c'était Égypte et que voilà l'histoire s'est répétée en 2017 face au Camerounais ci li nga xam mooy quart de finale ñu mujj koo gàddu et que voilà dañ ko fàtte défaite bu métti boobee face aux Algériens ñu daan ñu ñaari yoon en 2019 et que cette année-ci voilà point d'interrogation Côte d'Ivoire moo ñu daan dem ci finale est-ce que dinañ ko jël face au Nigérian waaye nag nañ ko waxte de Sénégal yi bëri bu ñu sañoon kat Nigéria mooy gàddu raay bi. ndax kat Côte d'Ivoire ni ñu éliminé kat ba tey kat moo des suñ bopp yi Aliou Cissé nelaw ba ñu daan ñu waaye comme ni nga mooy que c'est le passé vraiment waaye c'est un passé douloureux pour tous les Sénégalais voilà nag kon ñu yemale fa fay xibaar yi ba beneen yoon sur Sport 221.